بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي سانتات يالا ci fekkehaat zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu zul fadlil azim ngeneel la loo xam ne yàlla moo koy jagleel ku ko soob ñu dellusiwaat tey di waxtaanee lenn ci ay gaaf ci wàllu xam-xam ak ñi yàlla jox xam-xam te jëfewuñ ko ana lu yàlla wax ci ñoom ak lan mooy seen taxawaay ëllëg ci kanam borom bi subhanahu wa taala yàlla dafa soxla bu baax su la joxee xiiwal mu gis jeexitu xiiwal booba ci yow mooy lu yónnente waxoon ne yàlla su xiiwalee ab jaam lim bëgg mooy mu gis jeexitu xiiwal booba ci jaam bi ndax day niru ak cant te ak cant sax lay doon moo tax yonent wax ci ay wax yàlla it wax ci ay wax borom bi tabaraka wa taala wax ne ashaduhum lillahi xashyatan mooy allazina isa ru'u zikrallahi qaalu allahuma ighfir al ulama isa fasadu mu ne ñi nga xam ne ñoo gën a tar ak ragal yàlla ci nit ñi mooy ñi nga xam ne suñ gisee fu ñuy tudd yàlla te tudd yàlla dafa bari façon toog di tudd ay turam zikru la toog di waxtaanee alquranul karim tudd yàlla la waaye di jaamu yàlla it ci ay ndénkaaneem tudd yàlla la kon dafa bari mu ne mooy ñi nga xam ne suñu gisee fu ñuy tuddee yàlla ñu ñaanal ñooña ne yàlla yàlla nga jéggal ñooñu waaye yàlla na nga jéggal it nag boroom xam-xam yi suñ juumee boo yàq ndax ñi ëpp kóllëre yowmal qiyaam fa yàlla inna aksara naasi amaanan yowmal qiyaamati aksaruhum fikran fi dunia wa aksaru naasi dahikan fi l axirati aksaruhum bukaan fi dunia
wa asadu naasi faraan fi l axirati atwaluhum husnan fi dunia. mu ne ñi gën a am confiance wala ñu ëpp confiance yowmal qiyaama mooy ñi nga xam ne dañ doon xalaat ci àdduna lu tax yàlla bindi lii, lu tax yàlla bindi nit, lu andi asamaan mel nii, lu andi suuf mel nii. ñoom dañuy xalaat ci kawteefu yàlla yooyu. waaye ñi ne ñi ëpp ree ci àllaaxira mooy ñi nga xam ne dañu bari woon ay jooy ci àdduna. jooy ci lan? di xalaat ci yàlla booy jooy ngir màggaayam bi, waaye ngir xeeb sa bopp nekk bi nga nekk jaam, ak métitlu bi ngay métitlu lépp luy niroog mboosóor wala mooy yàlla wala di jàng alxuraan di ci xalaat booy jooy. nee na ñooy ëpp ay ree yowmal qiyaama. waaye ñi nga xam ne nag ñooy ëpp njàqare ñooy ëpp mbégte mooy ñi nga xam ne ñoo du ëppoon lu ñuy jàq ci àdduna. suñ gisee kuy jalgati dañuy tiit, suñ gisee kuy mooy dañuy tiit, suñ gisee kuy rëy wala ku yor jikko mboosu rëy dañuy tiit. nee na ñooñu ñooy ëpp mbégte yowmal qiyaam. yàlla wax ne inna asada naasi azaban yowmal qiyaama alimun lam yanfa'u laahu bi ilmihi. waaye ñi gën a métti mbugal nag ci àllaaxira mooy borom xam-xam bi nga xam ne xam-xamam ba jëriñut ko dara, maanaam jëfewu ko benn yoon su dee ak cantaane la, bàyyiwu ko benn yoon su dee xam-xam ba day tere. nee na ñooñu ñooy gën a tar mbugal yowmal qiyaam. ba léegi ñu jëlee ci yonent bi mu ne laa yakunu al mar'u aaliman hatta yakuna bi ilmihi aamilan. nit du nekk borom xam-xam mukk fekk jëfewul lim xam. moo tax olof ne xam bu njëkk bi mooy njàng mi, ñaareelu xam bi mooy jëfe bi. yonent bi waxaat ne pour ñu wax la rek am xam-xam ba noppi di talal ci télé yeeg rajo yeeg micro yeeg jàng yeeg conférence yi te amul benn yoon booy jóg pour jëfee xam-xam boobu li la ci war a fekk. yonent nee na al ilmu ilmaani, ñaari xam-xam moo am. ilmun ala lisaani, xam-xam wi nga xam ne waa ji wax rek la ciy def, xam-xam bi ne ci làmmiñ bi. fa zalika hujjatun lillah, nee na kooku lay doon rek ca kanam yàlla mu koy mi na nga koy layee rek ala xalqi ci mbindeefam yi, jeex na fa la yem. wa ilmun fil qalbi, nee na xam-xam bi ne ci xol bi nag fa zalika al ilmul naafi, mooy xam-xam bi jëriñ te loolu mooy maarifa ak jëfee li nga xam. parce que xam-xam su nee ci xol bi day cër yi ñoo koy confirmer. soo gëmee ne ab tabe am na mu ngi ci xol bi, loxo bi day nangoo joxe. soo gëmee ne julli dëgg la, cër yi day nangoo julli, cër yi day nangoo oor, cër yi day nangoo dox ci yàlla. yonent waxaat ne yakunu fi aaxiri zaman ibaadun juhaalun wa ulamaaw fusaaqun. ndaw musiba. nee na aaxiru zaman day bokk ci liy wane ne ñu ngi ci mujjug jamono. ñi dàqa jaamu yàlla mooy ñi xamul dara, ñi réer. waaye ñi gën a kàccoore mooy borom xam-xam yi. nee na waxtu woo ko gisee rek xamal ne aaxiru zaman ci lañ nekk. borom xam-xam yi gën a doon kàccoor, jaahil yi dàqa jaamu yàlla. ndaw musiba.
yonent bi waxaat ne laa tata'allamul ilma li tubaahu bihil ulamaa bu leen jàng xam-xam ngir di ci tiitaru ci borom xam-xam yi fu diw waxee nga ne koo xamul dara dëggut sax naw ne buñ jàng xam-xam pour di ko tiitaroo di ci ko puukaréewoo ci wetu borom xam-xam yi wala li tuwaadu bii sufa du caage nit nag ñu ci gaaral ñi réer toujours ñu leen ci humilier di leen ci xeeb di leen ci xas buñ jàng xam-xam ngir loolu wala li tasrifu bi wujuh anaas ilaykum bum dox xam-xam boo xam ne dañ koy wax di fëgg suñ denn ngir wëlbati nit ñi ñu jublu la ñépp ne yow yaa ko yor buñ jàng xam-xam ngir loolu xam-xam boo xam ne waa ji suy waxtaan moom mu ngi fexe ba dëpp xelab gaañi taalibe gaañi doomu gaañi nitu nit ñi ba ñëw ci ñoom weddi ñeneen buñ def loolu fa man faala zalika fa huwa fi naar yonent ne ku def loolu na ko bir ne mu ngi ci safara ñett yi ñu la wax ku jàng xam-xam ngir loolu na la leer ne yaa ngi ci safara yàlla ci yàlla musal mu waxaat moom yonent bi man katama ilman indahu aljamahu laa bi lijaamin min naarin képp koo gis mu am xam-xam ba pare nëbbu xam-xam booba yowmal qiyaam danañ ko def ni ñuy def fas yeeg mbaam yi lahaab ko ak lahaabu safara dañ koy lahaabee lu day war a ngi noonu mu waxaat ne la ana min gayri dajalin aqwafu alaykum min addajali waaw mu ne li nga xam ne jógewul ci dajal muy seytaane bu réew boobu ñuy wax ne dina ñëw axiru zaman nee na moom laa gën a tiit ci yéen ne dajal yu bon yi nga xam ne jógewul ci dajal nee na moom laa gën a tiit ci yéen la jóge ci dajal am na ñu ne nag feeñ de ci jamono mooy taxawee faramason yi ndax ñoom seen liggéey yépp weddi yàlla weddi li dagan saxal bokkaale saxal mooy yàlla loolu rek mooy dajal mooy liggéeyam ñu ne ko waaw loolu ana liy bàyyeekoo ci ñun nga gën mu ngeen gën koo ragal liy bàyyeekoo ci dajal mu ne minal aimati al mudilina mooy liy bàyyeekoo ci élimaan yi nga xam ne dañuy réeral nit ñi loolu lay wax ne moom laa gën a tiit ne li bàyyeekoo ci dajal parce que ñooñu dañ leen yaakaare ak mbaax dañ leen yaakaare njub yaakaare leen njiit kon yay bàyyeekoo ci ñoom di réeral nit ñi man loolu laa gën a ragal que lay bàyyeekoo ci dajal kon élimaan yi am nañ sas yonent bi waxaat ne pour wan la ne la yor xam-xam te bañ ko jëfee li ci nekk ci ay danger man isdaada ilman walam yasdad hudan lam yasdad min allahi ila bu'dan ku dolleeku xam-xam koo xam ne sa xam-xam dolleeku na te sa njub dolleekuwut yow dolleekoo ci yàlla ndare gën koo sori maanaam li mu bëgg a wax moo di ne ki xam-xamam jubalut na ko wir ne mu ngi gën a sori yàlla bët bu set di jàng nag tey gën a sori yàlla musiba naaru lay la Isa alayhi salaam nee na mooy Isa ibnu Maryam ila mata tasifuuna tariqan
mutadajjilina wa antum muqimuna ma al mutahayyirina bokkañ ngeen di dëñ di melawoo ci yoon yooyu nga xam ne mooy yoonu dajaal mi ngi la doon wax sànq masiihu dajaal te yéen a ngi nekk rek taxaw jomm ànd ak ñi nga xam ne dañoo jaaxle dañoo gëlëm kon nañ jéem a roy ñu baax ñi te bàyyi ñu gëlëm ñi ñu àndal jeexital nag yi nga xam ne dana ko def mooy am xam-xam di jëfewu ko Omar ibnul Xataab nee na radiyallahu anhu inna aqwafa ma aqaafu ala hazihi al umma al munafiqul alim li ma gën a tiit li ma gën a ragal ci xeetu yonent yàlla muhammad bii mooy naafeq bi nga xam ne dafa am xam-xam musiba naaru lay qaalu wa kayfa yakunu munafiqan aliman ñu ne waa Omar yow ab naafeq nu muy dee boroom xam-xam mu ne alimul lisaani jaahilul qalbi wal amali mooy ki nga xam ne su waxee rek nga ne gonga xam-xam bu set wécc lay teg ci taabal bi waaye nag xol ba ak réer a ca nekk su jëfee it jëfinu ko réer lay jëf kooku lay wax naafeq bi am xam-xam moom laa gën a tiit ci xeetu Muhammad Hasan radiyallahu anhu moom dafa wax ne laa takun miman yajmau ilma al ulama wa taraif al hukama wa yajri fi l amali majra al sufaha yow jàngkat bi bal nekk koo xam ne fay dajale xam-xamu boroom xam-xam yi waaye di dajale petam hukama yi mooy attekat yi waaye la muy dawal nag ci liggéey mooy daw ak woy réer ña dof ya jëfam yépp loolu la bul nekk kooku li mu bëgg a wax rek mooy liñ jàng nañ ko jëfe buñ ci am complexe buñ ci tiit waaye nañ ci yar njaboot gi fees del te kër gi ko wax ku jëf ku solu nga téye sa làmmiñ wala boog nga sàkk say nopp wala nga gëmm say bët loolu lay bañ ci ñun parce que ñi réer dof yi ñoo war a mel noonu benn waaye wax Abi Hurayrata ne ko uridu an ata Abi Hurayrata benn saaba la ci saabu yonent yi benn waaye moo ne ko uridu an ataallama al ilma wa axaafu an uday aha man dey dama bugg a jàng xam-xam mais bugguma sànk xam-xam dama ragal pour sànk xam-xam loo may wax ci loolu Abu Hurayra ne ko kafa bi tarkil ilmi idaatul lahu day na ci wuccu xam-xam di ko sànk xam-xam nag am na ñaari anam yonentu ne woon na aafatul ilmi anisyan wa idaatuha an tuhaddisa biha bi xayri ahliha xam-xam su dee am na gaaf mooy fàtte sikk xam-xam mooy fàtte gaspiller xam-xam nag mooy di ko waxtaanee fu dul ñoñam dem ba ca maçon ya nga naan leen géej gi ku war a uti napp jën onze mu mel ni ngay ut mbaal mu mel ni ngay ut heure bi ngay jóg pour dem géej ca maçon ya yow yaa ngi andi problème ñu intéressé wu leen nee na loolu la yonent bi wax ne mooy gaaw mooy sànk xam-xam beneen bi mooy xam ko te doo ko jëfe wax nañ Ibrahima ibnul Aynata ne nañ ko ayu naasi atwalu nadaman ban doom aadama moo gën a bari lu muy rëccu ci laay fam xaala mu ne ama fi ajili dunia su dee fii ci àdduna maanaam rëccu boo xam ne dafa gaaw mooy fa saaniwul maaruf ila man la yashkuruhu
jëf ju baax ci koo xam ne du sant ku ko defal. waa ma indal mawti su dee nag ginnaaw dee fa aalimu nu faritun mooy borom xam-xam bu sàgganee xam-xamam bu dee dana rëccu de waxtu wu dajeeg boromam. Xalil ibnu Ahmad moom dafa wax ne a rijaalu arbaatun ñeenti góor a am ku dul ñii rek man moom limaalewu ko ci góor ñi. ñu ne ko ñoo ñan lañ waay mu ne rajulun yadri wa yadri annahu yadri waa ji xam te xam ne moom mii xam na góor la wala boog waay la fa zalika aalimun koo koy borom xam-xam bi nga xam ne fatabi'u topp leen ko koo koy borom xam-xam topp leen ko xam na te xam na ne xam na koo koy borom xam-xam topp leen ko. ñu ne ko benn mu ne wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri borom xam-xam bi xam te xamul ne moom xam na mu ne fa zalika naimun fayqasuhu kooku fay nelaw xee leen ko. borom xam-xam bi xam te xamul ne xam na mu ne fay nelaw xee leen ko. ñu ne ko ñaar nga ñu waxoon de xaw ma ñeent te ñaar nga waxagum des na ñaar de mu ne beneen waaye ngi nii moom laa yadri wa yadri annahu laa yadri moom xamut xam na ne xamut moom it waaye la ci gaa yi de waaw fa zalika mustasridun farsudu kooku fay sàkku ku ko jubal rikk waay jubal leen ko moom xamut xam na ne xamut kooku fay sàkku ku ko jubal dimbale leen ko ngeen jubal ko. ñu ne ko des na kenn de mu ne wa rajulun laa yadri annahu laa yadri fa zalika jaahilun farfaduhu ngóor si nag moom fa xamut te xamut ne xamut baleen ko moom xamut te xamut ne xamut kon kooku baleen ko. nee na ñeenti góor yi ñoo am. Sufyaan as-Suuri radiyallahu anhu moom fa wax ne yaxtiful ilmu bil amali fa in ajabahu wa ila artahala xam-xam day téléphoné jëf xam-xam su wàccee ci waa ji décroché na mu ngay woo mu ngay téléphoné jëf su ko jëf tontoo alhamdulilah su ko tontuwul rek mu laxas dem moom loolu la wax. Ibnul Mubaarak moom fa ne laa yazaalul mar'u aaliman maa talabal ilma waa ji du dañ mukk di xam fekk mu ngi sakku xam-xam kon soo xamut rek ngaa sakkuwut xam-xam waaye ki xamut di jàng di nangoo fekkee jitaayu xam-xam yi nee na kooku du dañ mukk di xam. fa in zanna annahu qad alima faqad jahila su njortoo ne xam na nag keroog la réer mu ngi ca mbooy ma. Fadil bun Iyaad moom lii la wax inni la arhamu salaasatun man daal ñett ñi ma leen naa yërëm ñu ko wax ñooñu ñan la mu ne azizul qawmin zullim koo xam ne fa am nit ñu tëdd te torox léeg-léeg nga gis ko waa ju mel noo xam ñu ne pourtant kii de ci famille bu baax la bokk mu ne kooku ma koo yërëm. wa ganiyu qawmi iftaqara waa joo xam ne mbokkam yi fa ñoo xam alal moom mu ñàkk. wa alimun talabu bihi dunia ak borom xam-xam bi nga xam ne addunaa koy foyee foo ko fekkee rek mu ngi ci ay mboosar ci ay yëfu caaxaan mu ne ñett ñi ma leen naa yërëm. Asan moom li mu wax uqubatul ulama mawtul qalbi nee na mbugalam borom xam-xam yi mooy wowal xol mooy xol bu wow loolu mbugal la borom xam-xam boo xam ne xolam bi fa wow nee na loolu mbugal la. wa mawtul qalbi talabu dunia dee xol nag mooy ki nga xam ne àdduna rek lay gëstu jamono ji nekk lijjantiwul ci yàlla daara alaaxira soxlawu ko foo ko fekk rek moom àdduna rek bi amalil aaxirati waaw yaamalu mu ngoog te liggéeyalul maanaam mu ngi ut àdduna ci liggéeyal alaaxira mu ne ajibtu
li mubtaai dalalati bilhuda wa man yashtari duniyaahu bi diini ajabu wa ajabu min hazayni min baai diinihi bi duniya siwaahu fa huwa min zeynil ajabu. comme niroo naag waxu Sëriñ Tuubaa ba laa tastari dunya bil uxra yaa fata man baa nuuran bi du jaafa sa yandam. loolu la Xaadimu Rasuul waxoon radiyallahu anhu. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne yow camsi bul jëndee àdduna alaaxira. ñu ne ko lu tax mu ne képp ku jëndee leer lëndëm da nga rëccu de. jël sa leer gi ñu jaayee la ko lëndëm am nga problème. loolu la Xaadimu Rasuul waxoon. mu niroog Asan moom dafa wax ne yéemu naa ci ki nga xam ne dafa topp réer ci njub ki gis njub topp réer mu ne kooku daf maa yéem de. wala boog ki jaay réer ci njub moom dafa méngoog moo ko wuy Cheikh Ahmadou Bamba yi benn la rek. moom gars yi dañuy jaay maanaam marchandise moom mu ko du njub di ko jëndee réer. te jëndee àdduna diine nee na kooku yéemu naa ci moom de. jël sa àdduna bi mu jar da ngay gis fi mu toll ni jamono joo xam ne dañ lay nangoo xasuloo jullit ñi jox la alal ju bari. dañ lay nangoo xasuloo atteeg alxuraan yi ak aaya yi jox la alal ju bari kooku kay jëndee na diine ci àdduna. kooku lay wax mu ne kooku yéem na ko de. mu ne yéemu naa ci ñaar ñii ki jaay diineem ci àdduna. yonentu ne inal aalimu la yu azabu azaban yutiifu bihi ahlal naari istizaaman li shiddati azabi yi. danañ mbugal borom xam-xam mbugal moo xam ne day hëmbaale waa safara yépp. loolu ngir yéem ga ñuy yéem tarak mbugal ma. mu wax ne yutaa bil aalimi yowma alqiyaama fa yulqaa fi naari. dana dikk wala danañ andi borom xam-xam yowma alqiyaam sànni ko safara fa tandaliqu aqtaabuhu fa yaduuru biha kama yaduuru lhimaaru bi rahaa fa yutuufi bi ahla naar fa yaquluuna. ñu jël ko nag di ko windeel di ko xalang comme ni mbaam di wëre mbaam mu ñu takk ci tiga ca uddam na muy wëree ñuy wërale loolu borom xam-xam bi ca biir safara ba. di ko jëlee ci quartier bi ci safara yóbbu ko ca quartier bale. ñu naan waa yéen lii lu leen ñeel lu xew fa yaqulu ñu ne ko waa sëñ bi lu borom nga xam ne ñu leen di laaj waa lii lan la waa safara leen di laaj nag lii lan la. kuntum amurul bil xayri yéen a doon digle lu baax di lu xew ñuy def ak yéen tuurte ci biir safara. wala aatihi wa anha an sharri wa aatihi. ñu ne ñun kat wa nga dégg waa ji tontu ne dama doon digle lu baax te duma ko def di tere lu bon te duma ko ba lii moo ñu àndi lii tey. wa lizalika qaala lahu taala moo tax yàlla wax ci alquran ne inna al munafiqina fi daraki al asfali min an naar. naafiqi te mooy ñi nga xam ne li ñuy wax du bokk ak li ñuy jëf place ya gën a suufe ya gën a tàng ya gën a xesaw ya gën a xóot ya gën a bon ya gën a ñàng ca safara mooy seen place. yaarifuuna kama yaarifuuna abnaahum dañ leen di xàmmee comme nañuy xàmmee seen doom. falammaa jaahum maa arafu kafaru bihi fa la'natullaahi alal kaafiriin.
liñ xam bi mu leen dikkee ñu weddi ko rëbb ak yàlla ñeel la ñuy weddi kon lii day na ay tegtal day na ak waar day na ak xuppe day na conseil day na ak yeete ñeel borom xam-xam yi nga xam ne liñ xam parewuñ pour jëfee ko kon képp kenn li la yàlla sëdd ci xam-xam lum néew waxtu woo ko jëfee rek xamal na yow ku bari xam-xam nga lim nañ la ci borom xam-xam yi waaye bokk nga ci saalihiina yi tey dañ ci jëriñu tey dañ ci jëriñu ëllëg moo tax am na ci yenn borom xam-xam yi ñoom li ñuy wax mooy du jeexal téere yi mooy xam-xam waaye jëfee li nga xam donte nag dafa tuuti ñoom loolu lañ jàpp ne moom mooy xam-xam kon ñu ngi yeewal foofu di ñaan yàlla nangu suñ koor yàlla nañu yàlla màngal xiiwal yim dële yépp ci biir weer wi ak warsak weeg yool wi te njëriñoo ko tam jig ñu te yàlla buñ ci gis suñ bopp te ñu koy fekkee ay ati at ànd ak wér ànd ak tawfiix yàlla def ci poos yi dara def ci sàq yeeg magasin yeeg dund boo dey koddaay goo rafet waruwaay yu méngoog jamono dëkkuwaay yu bakkane te xol yi yàlla rek nekk ci yàlla def ci cër yi njub xaq qadri wa miqdaaril azim ci barke weer yi barke alquran aqukum fillah Idriss Touré la saniyu kullu am wa antum bi xayrin